xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaye dafa araam waaye bii araamul. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu waa Sadio di nuyu waa Kambel yëpp waa Kambel bëgg naa ngeen tàgg seen bopp. mobilisation bi rafet na day mel ni fii jërul woon ñu fi ñëw campagne ndax Kambel moom soxla nañ seen député ba pare. day mel ne Kambel moom soxla nañ monsieur le maire Diomaye Diaw yóbbu ko assemblée nationale. di nuyu imam sëñ Ibrahima Niang ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax di ko ñaanal yàlla sama borom mu sàmm ko ba yéene yi am ci gox bi yëpp suñu borom mottali ko. di am mbégte nag delluwaat fii ci commune bu Sadio ndax Sadio dafa bokk ci taxawaayu Pastef bokk ci jëmbal projet Pastef di nuyu coordinateur Serigne Cheikh Niang Serigne Cheikh di lay nuyu bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa coordination communale bu Sadio bi yëpp di nuyu monsieur le maire Diomaye Diaw di wax ne waa Sadio monsieur le maire Diomaye fi ñu jaar yëpp wax nañ ñu liggéeyam wax ñu taxawaayam. loolu moo tax ñu suwaat ko dugal ko suñu liste département xam ne yéen ñi ko taamu juumoo leen mais ñun ñu ko taamu ci département bi juumu di wax ne taxawaay bi mu am ba ngeen wóolu ko ba def ko maire ndax encore une fois monsieur le maire Diomaye ci histoire ak musu la laaj Sadio yéen waa Sadio yéen a ko doyloo ne ko kañ ñu jox la maire bi te ñoo nañ fi ci campagne locale yi duñ ko fàtte mukk 2022 fépp fuñ mos a dem liñ ñu mos a wax mooy Diomaye avant muy taxaw di laaj maire bi dafa taxaw ci yitte Sadio yëpp village bi mos a dem nee nañu fii Diomaye moo fi indi courant fii Diomaye moo fi def lii fii Diomaye moo fi def laa kon bàyyiwul bay politique war a taxaw waa Sadio daa taxaw waa Sadio ba waa Sadio ne ko ñëwal ñu jox la maire bi kon gis-gis boobu ngeen am ci moom ñun waa Pastef gis-gis boobu lañu am ci moom ba président Ousmane Sonko wóolu ko ba dugal ko ci bureau politique bu Pastef loolu yombul kon waa Sadio fier nañ ci Diomaye mais ne waa département Mbacké fier nañ ci Diomaye ku ñëw fii nag di nga xam ne fii dëkk diine la comme ni ma ko monsieur le maire waxee léegi kon programme Pastef bokk na ci jëmmal daara yi ak taxawu daara yi kon fii ci Kambel ku fi ñëw da nga wax tuuti ci programme Pastef ndax c'est la première fois ci histoire politique Sénégal président Bassirou Diomaye Faye fal nit koo xam ne dañ ne ko yow yaay taxawu diine ji ku ci nekk gis na loolu musul am ci Sénégal c'est la première fois ci histoire politique bu Sénégal tamit nga gis mouvement boo xamante ni li ko tax a jóg mooy mouvement doomu daara yi parti politique yi reconnaître ko mu bokk bonqaas ci parti yi comme ni ngay tuddee MORAP noonu ngay tuddee CPS noonu ngay tuddee jigéenu Pastef kon Pastef bu ñu taxawee day taxaw daara yi war ngeen koo gëm kon du ma guddeel fii biñ fi dalee ñëw ba léegi satisfaction lañ ci am ci ngoon ba léegi ñoo ngi dox mais lu mu gënoon a guddi suñu xol di gën a seet ndax fu ñu def li ngeen ñuy war mooy engagement ak détermination wan ne liste bi di ngeen ko watal à 100% kon lii des du ci yéen lay dese mais ci ñun ñi lay dese te incha allah rabbi 200 yi taxaw assemblée nationale ku ci nekk xam ne taxaw na département Mbacké rawatina Sadio kon liggéey bi dañ koy continuer rek kon duñ ñëw fii ne dinañ leen defal lii wala dinañ leen defal laa li ngeen mos assemblée nationale bu leen doyee reconduire leen asamaan ak seen doom mbokk ci muy monsieur le maire Diomaye Diaw wasalaamaaleykum wa rahmatulah. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi Ngaraaf ñu ngi leen di ñëw di leen ziar xam naa dañuy jiital ci nuyoo bi rek chef de village di ko jox wàccuwaayam di nuyu xalifa bi El Hadj Aliou Guèye di ko nuyu di ko ziar di ko tatagal di jégalu nag xam naa ne ci li ñu demul nuyu di ko waaye expliqué woon nañ ko lan moo taw ñëw nañ fi ñëwaat fi parce que ñun campagne électorale bëgguñu di ci rax yeneen dañuy bëgg a ñëw rek def li ñuy yëkkati bu ñu paree def ci turu délégation peut-être bi ñu àndal l'honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké jiite ko ci lañ leen di nuyoo xam naa ne suñ Cheikh Baara Dolli sax wax na ko maanaam Baara Dolli ji nag léeg-léeg day xaw a doy waar buñ leen jaawale ñun 2022 Serigne Cheikh Thioro daf ñoo may ñeenti machine wal élection législative ci campagne bi may ko waa commune bu Sadio ñu séddale ko ci 4 villages yooyu Ngaraaf 2 muy village bi taxaloon bii daf cee bokkoon
vraiment ci jël parole ci soxna yi fa la dëkk ñoom seen machine ba ma ngay dox ba ña ngi koy utiliser kon ñu ngi la cay jaajëfal bu baax a baax soxna Fadou ñu ma nga foon keroog bi ñu koy joxe ci ñëwee ñu jël machine yi joxe ko fa la bokkoon ki fi ñëwoon démb fii di leen lëwee daal di dige woon 100 000 francs ne da koy teg ci machine bu ne waaye 100 000 yooyu ba tey waa dëkk bi gisuñu ko am naa moo tax gars yi di laaj seeni ñaar fukki junni moo tax nag du ñu jaawale baara dolli yi kooku xam nga kii Cheikh la voilà ñun Cheikh bi lañu ànd ak ñun Cheikh bi peut-être moom bu ñu yor kon nag mbokk yi Ngaraaf nañu jàpp ne liste bi xàmmee nañu ko ñi ci nekk xam ngeen leen ñun dañ cee bokk sëñ Cheikh Thior da cee bokk 2022 ñëw na fi lam leen digoon def na ko Fatma Mbodj 2022 mi ngi fi woon te lam leen doon dig ma nga ca liste bu benn bii la ñu ngi nii na ko ñëpp xàmmee suñu bés nag photo bi ci nekk takkul ay weer photo bi ci nekk du boromam nel photo bi ci nekk wër costume bu ëpp Seydina Ousmane Sonko mu sell bi la ñëpp xàmmee nañu ko vraiment ñu ngi jaajëfal ñëpp dañ cee ñu ko nga ñàkk sànni kàddu rek di nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Moussala moom sëñ Massamba ci moom la ñu jokk di nuyu bu baax a baax sama yow sëriñ Mamadou Mbacke bu sëñ Massamba yëpp ñu ngi nuyu sëriñ Mamour Mbacke mi ñu àndal ci délégation bi di nuyu di ziar waa Modap Sadio ak waa Modap Touba Modap Sadio sëriñ Asimov jiite ko ñu ngi leen di jaajëfal ñu daje le 17 incha allah pour une victoire écrasante. auzu billaahi mina sheytaani rajiim yéen mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci seen tur ak seen sant di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire mi nga xam ne mooy borom gox bi kum fi yaatalu doo fi yaatu muy monsieur le maire Diomaye Diaw ak délégation bi mu àndal yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di nuyu Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak délégation bi mu àndal yëpp. su ma tuddee sëñ Cheikh Thioro Mbacké dina yóbbaale ñeneen ñi mu àndal yëpp di nuyu député yi nga xam ne moom la àndal yëpp di nuyu mbooloo mi fi dajoo yëpp muy sécurité bi ak ñeneen ñi fi dajee ilimaan yi ak ñëpp nuyu naa leen siyaare leen ak chef de village yi di rafetlu lii di ñaan yàlla maanaam bu dee ci wàllu monsieur le maire dóor lañ daan wax dóoraat bii nag benn carte lañ bëgg mu nekk ko incha allah. benn carte lañ bëgg moo xam ne moo fi am bu mu am ñaari carte loolu laa leen di sant tey moom laa leen di sant suba benn carte lay doon incha allah di rafetlu lépp nag li nga xam ne dajee nañ fi yàlla na yàlla defal ñu jàmm ba nga xamee ne élection yi bu ñëwee parce que fii sax de man gisuma fi keneen ku fi xëcc sax gisuma ko fi kon Diomaye ak ñi mu àndal ak ñi mboolem député yi fal yéen a fi nekk yal na yàlla eggale ko ci jàmm ci barke Seexul Xadim yal na yàlla eggale ko ci barke Seexul Xadim bu bés baa bu ñu fu compté beneen carte bu mooy bii loolu laa leen sant tey moom laa leen sant suba kon Diomaye fii yaa ko moom ak mboolem délégation bi nga àndal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen defal ni yàlla defal jàmm defal leen ay tawfeex ci barke Seexul Xadim maa ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di nuyu mbooloo bi fi teew ñëpp di nuyu monsieur le maire di nuyu délégation bi jógee Mbacké ak délégation bi ànd ak monsieur le maire jógee Sadio ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla nañu buur yàlla defal jàmm comme ni ma ko daan waxee rek bii moom wotey député la dóoraat ñoom ci seen gannaaw bu ñu reculé benn yoon sama mbokki Kambel yi maa ngi leen di tàllal loxo la woon fa woon bu soobee yàlla député yi dañ koy gagné incha allah maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatulah sama baat bi am problème. ak Baye Mansour Ngom waaye mi ngi sant bu baax cité Sadio ak waa Madab bu Sadio ak sécurité bi nga xam ne moom la àndal kon su ko defee day jox le coordonnateur Bara Ndiaye ñu may ko loxo bu baax a baax. ñu ngi siyaare ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Thioro Mbacké ñu lay siyaare ñoo jox sa wàccuwaay. ñu ngi nag ak kilifa bu toogee waruñu woon a tax di wax
ndax ak kilifa Mbàkke bu ko gisee waruñ sax di yëkkati ay kàddu ci peggam dañu war a wàccee suñu baat suuf ñu lay siyaare di jox sa wàccuwaay di siyaare suñu solo maire di ko jox wàccuwaayam di leen wax ne dama dégg gars yi ne dóoraat dóoroon nañ dóoraat bii dañuy gas maasale suul bii dañuy gas maasale suul dóoroon nañ dóoraat dañuy gas maasale suul doo may dañ la toogo ñëw da lay def monsieur le maire def nañ la ko nga ñëwaat ñu ne président dañ koy fal ñu fal président bii du la yóbbu assemblée ba ci yóbbu la ba ci assemblée te bu la ko waxee war ngaa gëm ne bu la ko waxee loolu mooy am dañu toogo fi nga da lay def maire def la maire ñu ñëw fii ne dañuy fal président fal nañ président da lay yóbbu assemblée incha allah boo leen député boo xam ne boo ko posé département Mbacké gii sam kal bay boobu daal xam ne doon nga député ba pare ak pour mën di doon nag 5 députés yi nga xam ne yow bokk Pastef département bi ñëpp nekk nañu ay député bu leen neexee nekk na député bu leen neexee nekk député loolu ko wax dañ koy def fii moom benn xob moo fi am benn xob man dama jàpp ne benn xob moo fi am beneen bi ko ñaareel mooy ñàkk bëgg lu baax benn xob bi mooy def lu baax benn booy ñàkk def bëgg lu baax ñaari xob yooyu ñoo fi am bi jëmale Sadio ci avancement ak bi jëmale Sadio ci suuf te dama yaakaar ne képp ku dox bokk commune Sadio lu tax avancement da nga ko def te ñaari xob yi dong moo fi nekk bi koy yokk ak bi koy suufeel te dama yaakaar ñëpp ñu ko yokk lañ bëgg ñu ngi jéggoo ñëpp ci kàddu yi nag xañ na baat moo xaw a naqadi ñu ngi siyaare ñëpp toog ñëpp seen wàccuwaay jàmm kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax xam ne fii moom bu ngeen tëddee bay ba ngeen xam ne moom yaa ma pare wa salaam. jërëjëf le coordonnateur Bara Ndiaye dama bëgg nag bala may jox Serigne Cheikh moom mooy le dernier orateur bi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi ngeen tàccul leen ñi nga xam ne bala maa wax seen tur da ngeen di tàcc ba pare bu tàcc yi xumul da Serigne Cheikh wax ne dañuy dem ñibbi bu baax tàccul leen ma ñooñu tàccul leen ku tàcc yàlla bootee mooy Babacar Gueye ak Serif Dia mention spéciale Serif Diop maa ngi jégalu mention spéciale mooy suñu directeur campagne ak adjoint seen liggéey rafet na trop dañuy xëyee Touba dugg ci monde rural bi suñu ñëwee ñu àndaat ak ñoom campagne bi bu ñu jugee fii dama réunion d'évaluation bu ñu paree presque seen journée yëpp ci biir lañ koy def kon mention spéciale la baax a baax a baax. xam naa nag bu ñu nee Cheikh Bara Dolly ne Abdou Bara Dolly ngeen bëgg a jaawale waaye bokkul nag bii Cheikh moom nekkoon na député nekkoon président groupe parlementaire liberté et démocratie man ak Sonko ñoo ko bokkoon nekk ci 13e législature bu leen jaawale kon nag maa ngi leen di nuyu di leen siyaar ci turu délégation bii nga xam ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké nekk tête de liste départementale moo ko jiite ànd ko ak soxna Fatma Mbodj ànd ko ak monsieur Diomaye Diaw ak soxna Khady Sow bi ak ki nga xam mooy Ahmadou Lo doon ay député yoo xam ne ñu am ci ñoom yaakaar la ndax li tax ñu am ci ñoom yaakaar ñoom yoonu Sadio yàgg nañu koo xeex ñun nit yàgg nañu koo xeex waaye booba ñoom mënuñ ci dara ndax boo nekkee député opposition day am loo xam ne doo ko man xaar rek ngay man waaye nag tey yàlla dafa dogal tey pouvoir bi ñëw ci suñuy loxo moo tax ma jàpp ne lii nga xamante ne mooy seen bi tey bis ni ki tey ñoom danañ koy saafara bu soobee yàlla bu demee assemblée nationale li des rek mooy lenn moytu leen liste yi nga xam ne bu ñu ñëwee fii dañ leen di dig rek te liñ leen di dig bis bu ñu fi jógee noppi ngeen leen a gis ndax liñ leen di dig mënuñ ci dara moytu leen liste yi nga xam ne ña ko jiite ñemewuñ ñoo teg seen tànk Sénégal waaye dañuy nekk ca àll ba yor seen appel WhatsApp di wax ak militants yi moytu leen yooyu liste ku dul voté dama jàpp ne ku ko voté yàq nga sa vote kon am leen fulla bu ñu àggee te bis le 17 ngeen voté président Ousmane Sonko pour que ñu am majorité à l'Assemblée nationale. loolu nag la ñu koy may lenn la mooy buñ ci àggee
xale bu ci nekk na voté ji waaye bu voté ba pare na dellu këram bu demee dugg ca koñ ba mu dëkk su fekkee mag moo xam ne dafa sonnoon nëru woon a voté ji mu fexe ba jël ko yóbbu ko mu voté ji su ko defee bu boobaa li ñu bëgg danañ ko am mooy lan fexe ba am 150 députés 150 députés plus aussi ñu fexe ba am lu mu néew 70% des votants loolu fexe leen ñu am ko ndax nag dañu bëgg wala Ousmane Sonko ne ko tey Sénégal yi tey lañ gën a ànd ak yow te loolu lañ ko koy wane mooy ñu fexe ba Sénégal yi voté massivement kon bu kenn voté toog ci bureau de vote ba mais ku voté na delluwaat ca koñam bu demee mobiliser nit ñi indi leen ñu voté kon noonu la ñu ne woon nañ leen ko wax ci turu coalition bi ci turu le coordonnateur départemental nekk tête de liste ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu leen di ñëpp du ak sant di leen masawu bu baax a baax xam ne lii métti na lool waaye nag li ko waral lépp mooy li bëgg rek li ñëpp bëgg rek muy benn bëgg-bëgg bi muy monsieur le maire doon honorable député loolu leen bëgg te day am incha allah ñu ngi sant di gërëm bu baax nag di sant waa département bi wax dëgg yàlla jóge fi ba Mbacké métti na ak seen coono yëpp ñu leen di masawu ak délégation Sadio bi yëpp commune Sadio bi ñu leen di masawu leen wax ne monsieur le maire boo tëddee nelawal te ginnaaw bëgg ndax bii benn lan du ñaar mukk benn la dañu xaaj ci doon ñëwandoo lépp loolu bëgg suba ba ngoon moom ngay am parce que alquranu karim ñaa lay waatal li nga bëgg mooy am honorable député la ñu wax yow assemblée nga jëm assemblée fa nga jëm te mënu laa téye da ngay dem parce que yonent bi day am ndax da ngaa liggéey lii da nga koo liggéey ci commune bi ñëpp di ko gis da nga ñëwee ci commune bi ba naka ni macha allah ñu ngi sant di gërëm lépp defal nga ñu ko ñu bëgg lu ne rek yaa ngi ca ñu ngi sant di la gërëm kontaan nañ wax dëgg yàlla mi waa Garaaf te lii nga bëgg nii bu soobee yàlla day am léppay am incha allah yal nañ fekk ak taw te yal na nekkul gën si yow yal na nekk si nit yaay merci waaw maal bi waaw xam nga xel day fakku Assane xel day fakku ndax Diomaye li ñu defal dafa bëri moo tax su ñu nee dañuy juum parce que yonent bi su ñu nee dañuy juum Diomaye Diaw li ñu defal dafa bëri ñun ñoo lim bu ñu nee dañuy juum xoolal maal bi ñu defal lii ba ci ñëpp a jaay bagage bi lépp a ñëwandoo amul lu des parce que yonent bi ñoo fay bu la taxaw fi di wax damay waxee kontaante ndax damaa bëgg si Diomaye Diaw yal na ko yàlla def mu nekk député honorable doon jox ko assemblée ñu ne dafa fekk ñëpp ñu am ko ñu ngi kontaan. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah góor ak jigéen mag ak ndaw di jiital si nuyoo bi tey ki yàlla dogal si moom lii di leen nuyoo waa Garaaf waaye nuyoo commune Sadio nuyoo 5 villages di jël suñu nuyoo di ko teg si loxoy maire Diomaye Diaw mu jàllale ñu ko képp ku mu ànd di nuyu ay député yu mel ni seen Cheikh Thioro Mbacké di leen siyaare bu baax a baax di leen tabagal di rafetlu seen taxawaay bu rafet bu ñu nekkee si réew mi di am kontaante ak mbégte kàddu gi may jël lott naa si loolu pour wax ko bu yàlla defee ñu wax fi lenn lu rafet wala lu jub waa Garaaf la ak waa commune Sadio waaye du man bu fekkee ne dafa dëgg mun maa wax ju dëgg ji waaye bu rafetee waa Garaaf ko wax ak waa commune Sadio di nuyu sama grand yi nekk si dëkk bi yëpp nag ñu fi bokk ak ñu si bokkut te ñu leen di woo ñu bëgg ñu bokk si ñun di rafetlu taxawaay di musawu coono yi parce que ku leen gis xam ne sonn ngeen waaye li ma bëgg a waxtaanee ak yéen mooy la maire Diomaye Diaw nii moom lañ xam moom la ñuy jàppale ñun benn gisuñ ku doon Diomaye waaw ñun yàlla def na ñoo ko faloon fii bu ñuy xëccoo maire yi te ñoo koy faral fii si élection député yi ñu soxla bu soobee yàlla li muy bëgg buñ ko amee leen nu xob di jàpp dañ naan wéy Diomaye rek xam ngeen lu ko nii daa def fi ndeer ñu naan xuuf paa Diomaye xuuf la paa bi xuuf la ko fii xuuf ko fee waaw léegi nag cant ak ngërëm yi du day du nag mais sëñ bi Cheikh Thioro
ñu ngi lay nuyu di la beral si nuyoo di la jaare di la topp nag ndax nag li tax ñu di la topp mooy sa topp ñoru la doonoo sëriñ bi nga xam ne muy day mel ni ku yor di koy sondeel te nag boppam di ñiital nit ñi yow da ngay ñiital nit ñi waaye la boo ko bopp wax dëgg yàlla parce que maa ngi lay topp bu baax a baax Jogomaay def li sa dooleem yem mu di ko liggéeyee na ko fii si ak 25 villages yi wax dëgg yàlla am suñu maal baa nga ne macha allah ñaata at maa ngi ñu tëdd ku leen waxal ne Ngaraaf am na maal dañ naan déedéet waaye maal baa nga ne liggéey bu mucc ayib may nuyu sama gars yi fa nekk di ko liggéey bu rafet doomu Sadio ak doomu Ngaraaf kenn mënu koo tàggale léegi nag Jogomaay Jaw xam ngeen ko xam ngeen vert blanc bi wet ci leen ko ma gis vert blanc Ousmane Sonko kenn du ko jaawale li mu am Yàlla moo ko ko may su fekkoon ne tey ci guddi lay dox tey mel ni bëccëg lay dox ndax lu ne fàng kenn du ko jeex nan lañ jàppale ñun ñëpp suñ président maire Jogomaay Jaw bii mu dugg assemblée di ñu taasal suñuy doléance bu ñu amee li ñu yóbbante di ko yóbbante wax dëgg yàlla am kàddu yi bu rafetee si waa dëkk bi la bu déggee si man mi ñàkk xam-xam mi la ak ma tuuti mais luñ bëgg a jàll ak na loolu danaa wax tuuti la sëñ bi li ngeen wax lépp dëgg la waaye dafa am ñu fi mosoon a dige wax am na nag seen Cheikh Thioro Mbacké mii ndif maye woon fi ay mission wal digga fi 100 000 francs démb ñëw na fi 100 000 yooyu ba léegi moo lépp ci naawee gisuñu ko dégguñu ko loolu nag bëgguñu ko yéen da ngeen di dëgg di def waaye bëgguñ ki nga xam ne ni bu waxee di def kii la fa day sàmm waxam ñaar daal ma jërë ngeen jëf wa salaam. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Gaynde Tamsir ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu mobilisation bi nga xam ne def ngeen ko taxaw xaar ñu ngir ñu déglu leen waaye jàllale suñu message mel na ni message bi nag du gudd bala may sori ci wax ji damay féliciter le maire Jogomaay Jaw ndax bari na dëkk yu jaar te fuñ dem dinañ dégg ci ñañu fa fekk askan wi ñu di koy jox ay kàddu ngërëm yoo xam ne ca la mu tàmbali di leen ko defal loolu nag nekk tàmbali ca ba muy commencé te boobu opposition lañ woon ba léegi kon xel mën na dal ne incha allahu rabbi ki am yéene ba jox la dékki bu la diggee añ wala reer war nga ko gëm kàddu yi nag du gudd ndax defe naa département de Mbacké ñun li fi xew yëpp xam nañu yoon wi du gan ci ñun yàgg nañ ko wax jaar nañ ci lu ñu dund la problème bi nga xam ne moom la jeunesse bi di dund tam ci ñàkkum liggéey umpuñu jigéen ñi tam li ñuy jàmbat ci ñàkk ay projet wala ñàkk ay formation wala ñàkk ay financement umpuñu li nga xamee mooy le capital humain te le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye insisté ji ci référentiel bi nga xam ne mooy vision 2050 muy wàllum éducation muy wàllum santé muy li nga xam ne moom la tubaab di wax les choses les plus élémentaires nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama dafa nekk loo xam ne bàyyi na ko xel te loolu foo dem jàmba di benn la kon yéen a ko waxal seen bopp na ngeen ko defee woon ci le 24 mars ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ngeen voté woon pour le changement voté pour la rupture teg ko si bopp réew mi kon li ngeen deseeg moom xam nañ ko xam ngeen ko mooy jox ko une majorité à l'Assemblée nationale mu doxal ak ay projet am collaborer ak le pouvoir législatif su ko defee li nga xam ne mooy projet bi li nga xam ne mooy référentiel bi di vision 2050 te lépp defe naa li doomu aadama di itteewoo ceeb dëkk ma nga ca su boobaa mu mun ko doxal ba nga xam ne li ngeen di xaar si moom li ñu xaar si moom mu mun ci taxaw incha allah muy jëriñu Sénégalais yëpp kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wàcc kàddu yi ndax dañu war a jëm ci yeneen étape asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jogomaay Jaw nuyu nañ la yow lu bëri jartoon sax bu la neexoon nga toog Sadio sax woo ñu nit ñi ñëw ndax am nañ si yow yaakaar démb ba tey dikkagul fañ daggoon bu njëkk rek fa la ñuy daggaat waaw fañ mattoon mu dagg ñu mattaan mu dagg fa lañ koy ñetteel incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee fii ci Gaynde Tamsir waaye jafe-jafe yi moom daanaka xam nga ko hôpital amu fi ay yoon gis ngeen yoon wi ngeen jaar ba ngeen ñëw buñ demee Touba dañuy yenn ba ngoon jot ndax ñàkk yoon jigéen ñi tamit buñ bëggee dem hôpital ay sareet ak lu nekk di nga si dugg ba doog a mën a dem loolu xam nga ne métti na te boo amul wér mënoo def dara lu sotti maal bii nga ñu defar tamit ñu ngi la siy ñaanal député bii ngay yóotu yal na ko yàlla teg ci say loxo ci barke Alxuraanu Karim wér gi daal moom santé bi daal mooy lépp ñun daal luy mën a am wér gi yaram moo ñu ko gënal wér gi yaram daal mooy suñu lépp ndax buñ bëggee faju dañuy sonn
yoon wi nag moom dama koo jëlale fu ne ngay virage doo ko mën a dem fi ngay dem yow jërutoon sax ngay ñëw gaay na mënoon ngaa toog boo ñu toogoon ne ñu dox leen ñëw ñu dox fekk si la ndax ngor lañ la xamee ak diine ak l'islam yàlla teg ndam li ci sa loxo programme bi di dalal ki nga xamante ne bii mooy seen coordinateur Modou Ndaw di doomu dëkk bi Modou Ndaw may leen ko loxo bu baax a baax ci bis yi may leen Modou Ndaw loxo nga xam ne avant candidat bi di taxaw moom dafa taxaw ne moom Baye Fallou Diogo Baye merci asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di nuyu kilifa yi ci suñ ginnaaw leen wax ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw ngeen seen dëkk Gaynde Kër Tamsir Gaynde Kër Tamsir yaakaar naa képp ku xam Jogomaay xam na Jogomaay ñëw na dëkkam parce que Jogomaay gaay na yaa ko moom seqo ko kenn bu la neexoon nga dem ba arena ba nga wàññi ko dañ lay wuy si bu la neexoon nga dem ba arena ba bu ñu yor oto bu ñu yor dara bu ñu jaree dox sax dañu dox dem parce que yow yaa ñu ko jaral ak waa Pastef Sonko ne leen Sonko amee bi Sonko leen Jogo nuyu naa la lu bëree bëri di nga siyaare ak groupe bii nga ànd ak sa délégation bii nga ànd ak ñu ngi siy jiital suñu mbokk yi nga xam ne mooy suñu mbàkke yi suñu Cheikh Thioro nuyu naa la lu bëree bëri di la siyaare di nuyu sama xarit bi sama gannaaw suñu Mamor Mbacke nuyu naa la lu bëree bëri di la siyaare di la wax suñu Mamor ñëw nga sa dëkk yow yaakaar naa gaay na moom doo fi jar suñu Mamor su la neexoon nga dem toog sa tool boo ñu waxee dañ lay uy si waaw nuyu nañ leen di leen siyaare di jox ñëpp seen wàccuwaay di xam ne Jogo lañ la waxoon ba léegi moom lañ lay waxaat parce que Jogo la barki dem ñëw nga fi nee naa la Jogo lii du campagne parce que yaakaar naa ñun suñu campagne li ma la wax xam nga ci dara jàll na gis nga lii nii day nekk loo xam ne nii yoon la ak askan wi soxla sa jëmm ak ñi nga ànd ak moo tax ngay topp si askan wi kenn ku ne nga jox ko nga jàmm ñu ngi lay gërëm pour di la sant di la wax ne nag suñu dëkk bii nii ndaw yi ñoo ma yónni dañ maa yàkkamti waxal de ndaw yi ñoo ma yónni dañ maa yàkkamti muy soni su Gaynde Kër Tamsir parce que yaakaar naa fii doonu tey rek lañ fi soog a taxaw yàgg nañ koy taxaw di jooy suñuy rongañ muy wadd ñuy jooy muy root wadd bañ tax nañu ko mel ni Jogomaay ñëw mu ñëw feral suñuy rongañ kon jaaraama Jogomaay damaa bëgg nga taxaw suñ sonis bi Jogomaay damaa bëgg nga taxaw suñ sonis bi parce que ñun daal luñ mënte am lépp ak lu ma ak luñ la mënte wax ñun gaay na moo ñu ñëw ku ñu defaral gaay na lañ bëgg te am nañ ci yow yaakaar te yaakaar jooju yàlla bu mu tas di la wax ne Jogo daanaka day booy boo mën a la li ma la waxoon rek mbàccam gerte mi barki dem mu dégg naa nga wax ko ci lañ toll de sur la yaa ngi bàcc de waaye mbàccam radu la ñuy xaar ñun mbàccam radu moom la ñuy xaar bañ dem ba ci urne yi nga xam ne mbàccam radu moo gën a dal mbàccam lonk nuyu naa ñëpp di siyaare ñëpp di bañ a guddal kàddu yi ndax programme yi dafa am feneen fu ko nag بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu leen nuyu bu baax di leen sant di leen ziar di leen jégalu coono yi di leen masawu bu baax a baax di wax ne kàddu yi bëriwul ndax ku ne xam ne lii jot na ba noppi
wax ji mën naa wax jeex naa pare jëf rek moo des ku ne xam na suñu diggante ak maire ku ne xam suñu diggante ak commune bi maire xam na ñun xam nañ li des mooy focus ci affaire bi jéem a am assemblée am majorité carte gi jeex parce que yaakaar naa maire dem assemblée ne ko maanaam tey am majorité assemblée rek ñun luñ bëgg mooy faju na moom parce que ñun moom dañuy door ba léegi ñun nag yaakaar naa tey bu la diggee ndékki digg la añ bu la diggee reer soxal war naa mën a seet te ñu ne maire fañ commencé yàgg na ba dara dara ba mu nekkee opposant ba dem nekkee si nguur kon ñu ne maire jëm woon tey soog a ñëw ñun nag doo jàpp sa ndàq sa xar ba yeew ñëw si jëkk war ngaa yeew di sàggan ba mu bëccaal la li may wax man waa dëkk bi laa doy wax nañ góorgóorlu affaire bi jeex na ba noppi nañ góorgóorlu nañu xàmmee ne kat lii dong la amul leneen lii la li ñu wax de lii la affaire bi ah waa li maa ngi xàmmee lii ñu woote rek nañ ko gën mu jeex ñu dem assemblée am mesure de affaire di jeex waaw di rafetlu macha allah di ñaanal yàlla may ñu ndam te de sutur bu baax a baax wax ji sax daanaka jëru ko waaw isaan jëf rek moo des nañ jëf waaw jëf rek moo des wasalaamaaleykum wa rahmatulah. kàddu yi am na solo trop doléance bi tamit honorable ñu ngi fi toog incha allah rabbi danañ jël note kon dañuy jox soxna Mati Sarr mu wax ci turu jigéen ñi soxna Mati Sarr. soxna Mati Sarr. bismillahi rahmaani rahim yéen mbokki Sadio mbokki Mbacke ñu ngi leen di dalal di rafetlu seen teewaay di dalal ci nga xamante ni mooy suñu maire de commune bi bàyyiwuñu ginnaaw bon nag dañuy jéem a jàpp lekk ndaxte li ñuy wax bu yoon jeexul waaxu du jeex dem na ñoom fuñ gën a méttee ñi nekk ci ba heure bii bon nag nañu jéem def suñ kéemtalaay kàttan jël siège député bi jox ko Diomaye mi mu toog ci parce que moo ko yeyoo ku ko waxul rek waxoo leneen moo ko yeyoo parce que doomu Sadio dafa war a nekk député war a nekk maire xam li xëy di tund wi xam na ko bu baax a baax boo gisee mu yëkkati yëpp yëkkati tund wi pour tey jii ñi dem ba jox ko maire mu nekk loxoom ñu bëgg kaa jëlaat jox ko député mu nekk loxoom bëgg feral suñuy rongañ la parce que feral suñuy rongañ moom moo ko man li tax ñu jox ko nag dafa yàgg loo xamante ni dañ ko daan jooy yooyu yëpp mën naa ne tey buñ ko defee suñuy rongañ sax mën naa ne mi ngi fer ndaxte depuis 2021 ba tey ku ne xam ne liñ fi jànkuwanteeg yu bëri jàll na fi loolu dañ koy fàtte ni ñu wan kanam dañuy rafetal jëmale ko kanam nag ñëpp mën caa def ndox tam alxasu ñëpp seetal seeni loxo bokk bool bi buñ bokkee bool bi yaakaar naa ku si nekk fa nga bëgg a dagg dañ fa dagg incha allah yow maire yaay doon député maa ngi nuyu ñëpp di balu ñëpp àq di baal ñëpp àq sama xol dafa fees mënu maa kon dañu wëyal liggéey bi jox le coordinateur de Sadio Cheikh Niang mu ñëw wàcc turu délégation coalition poste départementale mais dañu fàtte Serigne Mamour Mbacke kilifa diine nekk fii ci Ndioufène ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcce woon di ko ziar ci turu délégation bi ñu àndal yëpp Serigne Mamour Mbacke kilifa diine fii ci Ndioufène ñu ngi koy ziar wóor comme Serigne Cheikh Niang bismillah. asalaamaaleykum yéen waa Ndioufène ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di leen nuyu nag ci turu délégation bii ñu àndal muy les honorables députés fekk ca bopp de Serigne Cheikh Thioro Mbacké ànd ko ak suñu sœur comment encore Soxna Fatma Mbodj ànd ko ak Soxna Khady Sow ànd ko ak suñu maire monsieur le maire Diomaye Diaw ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci assistance bi yëpp bàyyiwuñu kenn dafa guddi moo tax ñu bëgg gàttal rek yaakaar naa ne wax ji jarul bari li am solo mooy yéen waa Ndioufène ñun waa commune Sadio ñun dañoo am loo xam ne kenn musuñu ko am depuis bi ñu depuis indépendance ba léegi muy lan muy jël doomu Sadio
dugal ko ci liste départementale mu leer ne la ne incha allahu rabbi buñ demee ba le 17 novembre danañ ko dugal assemblée kon loolu dañu ko am te musuñu ko am kon loolu commune Sadio ñun dañu sas le président Ousmane Sonko di président Pastef dafa sas waa Sadio Serigne Cheikh Thioro Mbacké di honorable député dafa sas waa Sadio le département de Mbacké dañu sas commune Sadio sas boobu nag dañu koy def comme ni ñu suñu grand frère docteur Faye di wax ne nañu xam ne bippe nañu am crédit ñoo xam ne bu ñu demee incha allah le 17 novembre bii mooy bu baax bi bu ko kenn jaawale bulletin bu baax bi ñu ngi nii bulletin bi Ousmane Sonko moo ciy ne kooku yaakaar naa ne ku sell ki amul kenn ku koy jaawaleeti moo bëgg nag su bés ba ñu ànd ca ak farlu teel a jóg ñu ngi ci instant tool mais gis nga suñu tool yooyu nañ ko jël sànni ko fële ba le 17 ja parce que li ñu yaakaar biñ ci jotee moo ëpp fuuf ay tool incha allahu te dañ ciy jot kon nag bu bés ba bu kenn négliger élection yi teel leen a jóg dem ci bureau de vote yi sol ci carte bi ba mu fees ba bu ñu demee ba ngoon bu ñu génnee carte yi Ousmane Sonko président Ousmane Sonko Cheikh Thioro dana xam ne waa Sadio ñu jara sas lañ te sas nañ leen fay nañ leen ba wes leen kon loolu laa bëgg ñëpp xam ko wax ji jarul bëri nañu xam ne bulletin bi rek def ko ci nekku ci ay heure doléance du heure doléance yi monsieur le maire xam na li ko war ndax xam na dëkk bi bés bu demee assemblée da ngeen xam ne monsieur le maire xam na lii ay góor ci commune bi te dana ko wax ànd ko honorable député yi kon wax ji loolu kese la ñu ngi jégalu ñëpp di baalu ak ñëpp di leen jaajëfal nag ci honneur bi ngeen ma defal jox ma karol ma wax ko ci seen tur asalaamaaleykum wa rahmatullah. xanaa rek dañ ciy jukki lenn ngeen yóbbaale ko di wax ne bu dee doléance jeunesse problème mu jeunesse bi mooy problème mu mag bi mooy problème mu jigéen ñi kon ñun ñëpp ñoo bokk benn problème bi si ñëpp mooy dëkk bii ëllëg dafa war a am ay Diomaye Diaw ëllëg dafa war a am ay Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour nga mën koo am nag ndaw yi dañuy jàng booy jàngaloo sa doom pour nga mën see séntu réussite boo ko yebalee ba pare seen xel day dal mais dëkk bii parents d'élèves yi bu ñu yebalee seen doom yi ñuy jàngi seen xel du dal parce que fu ne xale yi jàngee muy école ba miiré wuñ ko ñoom ak nag yi ñoo ko bokk ñoom ak bànn ñoo ko bokk banal war nga romb ñu jàngee si école boo xam ne kenn collecté wuñ ko muy beneen bi mooy dëkk bi naam am na courant mais boo fi ñëwee guddi da nga yaakaar amul courant parce que courant bi doyul dañ koo war a dolli dëkk bi fi mujj mu nga nërëgee seen te dëkk bi 100 nangam mètres ñu ci ginnaaw wala 200 mètres côté boo génn côté bi ngay mujjee def da nga dox lu nag 300 mètres ci ginnaaw doo gisaat côté lampe en même temps pour lampe yi dafa sooy bu bii tàkkee beneen bi tàkk beneen bi tàkk dëkk bi bëgg nañ ñu yokkal ñu suñu courant bi beneen bi mooy ñun jeunesse bi li ngay gis fii yëpp amuñu xëy xëyam ndaw mi bëgg nañ ku ñu si jàppale taxawuñu si maanaam jàllale suñu doléance boobu fële ci kaw beneen bi mooy dëkk bi ndox mi doyul parce que bu nag yi naanee nit ñi duñ naan rawatina nag bay moom kenn mënatu ko rek kenn mënatu ko bay jeunesse bi amuñu benn place publique jeunesse bi amuñu ko te jeunesse bi war nañ bu ñu amee seen programme danañ ko def duñ déranger benn mag waaye jamono ji bu ñu def suñ programme foo teg mag ñu ne du foofu te ndaw mun na xëccoog mag te ku ne ndaw nag ne ndaw mun na ñàkk a foofu teelal fi bëri amuñu ko te suñ teelal fi bëri teel ñu fi bëree xoolal nag yee xëy xoolal nag yee regroupé bu ñu xëyee bu ñu xoolee bu ñu fi bëri bu ñu soxla bi dañu dugg jeunesse bi kenn wératul waaw bon su may terminer nag am naa sax suñu père Talla dañ si ñëw mooy suñu jumaa ji bu ñu si jàppale tamit ñu jël jumaa ji bu ñu si jàppale ñu jël comme ni ko waxee nag temps bi kon xam naa foofu rek la ñuy yemale monsieur le maire yàgg ngaa ñëw fii ay dëkk am na suñu armée yéen a mel jaaru bu ñu si jàppale tamit ñu jël asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. le coordinateur de Madame
di Serigne Moutala Mbaye Serigne Moutala am suñu tool Serigne Moutala Mbaye taala wa barakatuh mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di jël nuyoo bi di ko jox sëñ Cheikh Thioro Mbacké honorable député mu doxal ma ko mboolem ñu ak rawal bu mu àndal ñu jóge ko Mbacké di sant di gërëm monsieur le maire di ko wax taalibe woni oxygène ñoo ngi leen di dama wax ne alhamdulilahi rabbil alamin comme suma xarit Samba Mbaye jaar na fi tout à l'heure doon suma xarit bi suma frère ñu yàggoon a doon ay adversaire ñoom ñoo gis ñoo doon ay ennemis parce que ak élection lu mënoon a tar lu mënoon a xew fu ko jógee ko ñun maam moom ñooy bokk naan ataaya mais aussi mu doon ñoom engagé boo xam ne dara ñu ko mooy dëkk bi muy dox ci loolu noonu dem ba gis ko ñu ñëw yàlla def ñu waxtaan mu ne ñun kat dañoo war a ko wàllu nekk ànd defar suñu kon maa ngi koy sant di ko gërëm député yi nga am nag ci commune Sané bi ci département Mbacké dama wax alhamdulilah rabbil alamin tey moom ku ko defoon honorable député laa lay wax bi politique soo ba léegi nii dana ngeen gis fii benn victoire boo xam ne nii mosu leen koo gis ci Sénégal waa député yi gagné ko baadaaw bismillahi rahmaani rahiim dafa am benn aaya boo xam ne dafa ko jàngoon ci alxuraan ci coronavirus laa ko déggee woon léegi bi ma aaya boobu ci coronavirus laa ko déggee woon mais parité bu ma gisee parité aussi recenser parité tey laa koy door a xam parce que tey boo ñëwee ci village bii nii ak problème yi fi am doléance yi leen di wax ab dëkk nit mun nga faju mënu faa dëkk te wérul donc ñun amuñu hôpital amuñu leneen loolu dama koy jël ma yóbbante ko suñu ñaari député yi Awa Seck ak Mame Fatou Mbodj ñoom di leen comprendre parce que jigéen ñi fii yor bi leen jaar lu mu mel ku toog ko am 9 mois nga yor fee jaar ñu teg la ci tali di yóbbu la Sadio buñ demee dañoo dolli ak beneen malade dañuy danaa continué ko jërëm ci monsieur le maire Diogo Maye Diaw parce que école boo ko waroon a def da nga doon dem ba Mbacké donc léegi nii danañ dem defi école Sadio mais rek soo amee 7-8 mois soo demee defi école Sadio boo ñëwee malade bi ngay indaale moo gën a garaaw bu nga yóbbaale woon noonu bi seen seex gis ngeen ko donc xew li nga xam ne moo fi métti lu bëree bëri Assemblée nationale yéen moom da ngeen fay def incha allah rabbul alamin développement nag lañu bëgg développement Sadio Sénégal ñaar ñoo ko yor bay ak sàmm Saloum mooy bay Jolof mooy sàmm façon bi jógee ko Colobane suñ ko yóbboo ba mu dem Linguère ñu lu Saloum bay danañ ko mën a importer danañ yóbbu ko foofa lu Jolof sàmm danañ ko mën a yóbbu foofa ci sëgg bi képp koo xamee ni bëgg ngaa dem Fuuta wala leneen au lieu ngay demati jëlee ko gouvernement bi donc pour ñu développer fii yoon yi moom gis ngeen li ci nekk mais gis naa ne ni vrai facteur de développement la donc temps bi day xat wasalaamaaleykum wa rahmatulah. seen xarit seen soppe ñee seen maire honorable Diogo Maye Diaw le maire de Sadio mu ñëw wax ci turu délégation bi. waaw ak Diogo Sadio mu ne bu président ba am na fi dafa am ay lumière dafa am problème mu jàpp na bu mu dafa bokk ci téléphone bi bu dee suñu président ba am na coalition présidentielle département de Mbacké honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké teew na fi ànd koog naataangoom yëpp ñu nekk ci liste bi ñoo jotal tamit nuyoo seen maire Diogo Maye Diaw maire Sadio sans plus tard dañuy bañ a tardé ñu avancé commencé liggéey bi ki ñu njëkk a jox fii muy soxna Kiné Gueye moo jóge kàddu si turu jigéen ñi soxna Kiné Gueye maa leen ko wax soxna Kiné Gueye soxna Kiné Gueye sakit moo tax voilà kaay bi kaay bi jox kaay bi
bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum yéen mbokki julli di mbokki jógee Sadio di siyaar suñu sëñ bi Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi koy siyaar bu wér di siyaar département yi ngeen jóge ñëpp ñu fi ñëw lépp ñu ngi leen di siyaar député yi fi ñëw yëpp sëñ Diogomaye Diaw monsieur le maire Ali Fall yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaar ak Ndeye Marème Loum ak waa comité de la femme yëpp siyaar nañ leen di leen jox seen wàccuwaay di leen masaw ci toorab yoon wi métti na lool nag waaye ñu koy jégalu bu baax di leen masaw toor ñun nag dañoo fonk Diogomaye Diaw ndax daf ñoo teg place Diogomaye moom wax dëgg yàlla macha allah law la cat mi ngi koy def am na loo xam ne nag maire mën na ko am na loo xam ne wulu ko leen ci man mi ngi ko ciy def ñun nag ñun jigéen ba nag dañoo xaw a ndox doole trop ñun daal ku ci dimbali leen bëgg ndaxte nag ñoo leen doole trop ñun baal lu ñu liggéey xam naa ne daal liggéey bi da sooxe na ñu sañoon ngeen jàpp ci li ci des nag ñii ni dañ ko mottali salaam. macha allah soxna Kine Gueye macha allah kon kàddu yi ñaar nañu am na solo kon dañuy jàll ci ki ci topp muy Serigne Samba Mbaye Serigne Samba Mbaye ñu tàgg ko bu baax ndax moom daa fu mu jugee dañu ñëw day jàpp ci liggéey bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin di nuyu suñuy mbokk muy waa dëkk bi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu également monsieur le maire Diogomaye Diaw ak xaritam bi mu toog ci peggam muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi lay dalal fii mooy Banane boobu boo ko déggee fii la. ñu ngi nuyu population bi yëpp nag di am mbégte lool tey taxaw fii ci population bi parce que na jàppale monsieur le maire Diogomaye Diaw Samba Mbaye ngi ñuy taxaw Diogomaye Diaw Samba Mbaye ngi ñuy taxaw ñun nag ku ne xam ñu ci soxlaay doomu aadama yi lépp lu ñu am rek soxlaay doomu aadama yi faju moo ñu ko gënal parce que olof mooy wax ku la abal loxo ni nga joxe fekkam lii bu neexee ndey ja wootee sa wëgg ya di yëngal kon bu ñu amee tout ci commune Sadio grâce ak population bu Banane yàgg nañ fii politique 2000 ba léegi ñu ngi fi di politique ànd ko population bu Banane comme ni ko suñu soxla si waxee nag moom soxla Kine Gueye loolu rek la demee dëkk bi bëri na ay mangaat trop xam nañ li nga mën xam nañ li état mën mais nag lii ngay yóotu incha allah ñi ngi ñaan si yàlla ñi nga xam ne mooy joxe yàlla na leen si yàlla joxale te am nañ si yaakaar incha allah dañ si jot ànd ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké soo ko jotee bare na ngi nii courant bi xam nga li fi nekk branchement bi bëri na fu mu demee te dëkk bu mag la dëkk boo xam ne tey mën nañ ne 600 électeurs jàpp 5 wala 500 et quelques ñu ngi fi duul dëkk bu ndaw duul village bu ndaw bu commune Sadio loolu moom bëgg nañ nga xool ko parce que ñun bay faalu askan wi la donc jigéen ñi nit yaa fi tabax leen am maal yow yaa ko def gis nga maal bi kon jàppale leen ci ay financement yu ñu liggéeyee ci maal bi emploi des jeunes dégg nañ Ousmane Sonko du ko wax lu bëree bëri jàpp nañ ne loolu ci mën a laaxale donc ñu ci commune Sadio boo ko indee jàppale si jeunesse bu Banane ñu ngi la koy ñaan aussi te am na loo xam ne ñu ngi koy jëlee si Serigne Cheikh Thioro Mbacké muy sëtu Serigne Touba nga xam ne diine rek moo ko ñor Serigne Cheikh Thioro Mbacké loolu yow laa koy adressé tey fii nga nekk nii muy suñu jumaa ji jàkka ji sonorisation bi dafa am problème ñu ngi lay ñaan di la ko ñaanal Mbacké soo ñu mënee wutal ak sonorisation nga wutal ñu ko li laay war a soog Samba Mbaye bëri yaa si dégg nañ ko te yaakaar naa ne suñu honorable député ñi ngi fi gën a jël note bu baax a baax fii mel ni Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ngi fi ak honorable Soxna Khady Sow mi ngi fi ak honorable Soxna Fatma Mbodj mi ngi fi ak seen maire di waa Banane muy Diogomaye Diaw mi ngi fi kon danañ jël note bu baax a baax ci doléance bi jërëjëf Serigne Samba Mbaye kon dañu wéyal jox Omar Faye mu woo ci turu jeunesse bi fii ci Banane
Omar may ko wax bu baax a baax a baax. Alhamdulillah rabbil alamin. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyoo bi chef de village waaye di nuyu aussi imam kon temps bi dafa gàtt nag nuyoo bi dañ koy gàttal rek di nuyu waa dëkk bi yëpp seen nuyoo yëpp ma koy teg ci loxo suñu père Talla Mbaye waaye di nuyu suñu gan yi seen nuyoo ñoom ñëpp ma koy teg ci loxo monsieur le maire Diomaye Diaw di nuyu également jeunesse bi man nag tàmmuñ ma di gis may taxaw di wax ci kàddu jeunesse bi ki nga xam ne moo ñu doon faral di teewal di wax muy sama frère Mor Faye daal dafa dem mu xaw a tawat loolu tax may wax